I want to invite you for a date. A night date, of course. I will not be able to accept a late night date. What for? No. Genn goudi bi mom ce sera impossible parce que je vis avec mes parents té da fa am lu bari lu ñu bañ. On a discuté, elle n'a rien fait. C'était juste un malentendu. Malentendu. Man ma gis jor wax ak mom wax nako lu muy dégg nak. Néna ko bu mu tégati tankam sama kër. Lu golo xam nako boté domam. Ren mu ci défal na nga ren. No grawul bébé. Billahi jaru. Yalla xam na xéfuñu. Grawul baye bu suba. Xana waxtan bi mok rër bi ñoo bokku ku. Pardon. Yo Amina tayo sa safirange bi nga nekké ni mom dina la ray un jour hein mais toi ça va pas la mi juste sa gal bobu légui man ma ngi tek sama pion ak mom yégué ko wacc mais bo xam nga ni ba légui waxuma dafa mari. Can I have your hand for one sec? Mais yo jigen bu mari mais bu la laaje xana da nga wax am nga jëkkeur come on mais bari yo man ma la wax ni woluuma sama jabar yo boy so wolu wol sa jabar ding ko fekke ning ko fekke ba pare diko firé. En plus, moi, je n'ai pas de leçon à apprendre de toi. Ma décision est prise qui dans mon coin face. Bu deful nak sama dof dof li may dof dof li ma yegal ko ci kaw tiaxabal ko ba dan ko bu suba lay comprendre. Et puis may ngay nan da ngay fouyer sama calpe di xol sama poche. Ah ligi sak ma mol dessé ligi. Hein? Sa. Yow tay rek la lay. Yow songal bala ngay dan. Songal ba am équilibre ngay sogo jog. Sa la xal yaag ni jeexul bu bari nga nan da ngay jox. Eh Ousmane gis nga yow Ousmane da ngay dorati buma waxate ak yow nga tontuma lu melni ma def la lu uy Ousmane sama kanam bi ko laal ngir yow xam